vote bi nu mu fa demee ci suba ba tey. waaw Asoumbène ñu ngi fii ci université Cheikh Abdou Lahad Mbacké fii nag nekk ci bokk ci centre yi gën a mag ci Touba fi mu ngi sax dañoo pause parce que ñu bëri voté nañ ba pare mais li ñu fi nemmee quoi Asoumbène mooy sànq amoon na ay problème parce que dafa am benn mandataire bu ñëwoon dugg ci benn bureau de vote jox président bi xaalis ba mu andi coow mu jóge fa demaat ci beneen bureau dugg ci isoloir bi di xool ñoom nag li leen metti mooy ne nañ kooku mandataire la mandataire u candidat la warul dugg ci isoloir warul dugg jàpp également di jox xaalis beneen problème Asoumbène fële ca Daaru Salaam type ak Madina dañu fa doon def achat de conscience maanaam carte yi dañ koy jaay 2000 francs lañ ko doon jaayee loolu daal lañu fi nemmeeku sànq ñu ngi doon dégg tamit ñu ne am na ay nervis yu ñu arrêté mais information boobu nag dëgg yàlla vérifié wuñu ko. Fati. waaw ak Touba nga nekkoon ci premier tour bi deuxième tour bi nga dellu fa. mën nga ñoo defal ak xayma ci ñi nga xamante ni si ñëw nañu sànni seeni xob. bu ñu ko mënee def ak dégguma la bu baax Asoumbène. ma ne ndax mën nga ñoo defal xayma ci ñi nga xamante ni si ñoo ñëwoon voté si bu ñu xoolee premier tour bi ak deuxième tour bi maanaam ab comparaison. waaw comparaison bi Asoumbène bu ñu ko waxee affluence bi mi ngi fi ba léegi parce que fii am na plus de 46 000 inscrits 42 000 plutôt inscrits mais bu ñu xoolee fii yaakaar naa ni ñi ñëwoon premier tour ñëwaat nañu deuxième tour ñu ci approché tamit laaj nañ leen ñoom nee nañ dañoo bëgg ki ñu xam ne moom la ñu ngemb mu gagné moo tax dañoo ñëwoon premier tour dañuy indikaat incha allah deuxième tour kon li ñu mën a jàpp Asoumbène mooy fii ci université Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak yeneen centre yi gën a mag ci Touba nit ñi dañuy jógee fu nekk di voté instant yi nag nit ñi bëri wuñ parce que ñaari candidat rek la loolu moo tax vote bi day gaaw mais sama gis-gis nit ñi voté si nañ bu baax a baax yaakaar naa daal taux nu mu tuddati sax taux d'abstention bi du élevé bu baax am na aussi beneen problème bu ñu fi nemmeeku mooy fii dafa amoon bulletin nul yu bëri 1509 bulletin nul moom moo amoon fii ba tax na sax président de bureau yi léegi dañoo ànd di defaale technique de vote maanaam bu votant bi duggee dañu koy wax ne ko bul coller enveloppe wala ñu ne ko dugaleel nii dugalal naa lépp rek ngir vote bi jaar yoon. maanaam daal sensibilisation la ñuy defaale. sensibilisation la ñuy defaale ci biir parce que bi ñu ko laajee dañu ne ñu bulletin nul yi moo bëri 1509 bulletin nul moom moo amoon fii léegi nag loolu moo tax nee na ñit nga teel a jógi nag sa kër Asoumbène ñoo ko di voté ci Mali Foro daal la ñu mënul comprendre moo tax ñuy jàppale votant yi di leen wax nan la ñuy voté nan lañ koy dugalee ak yu mel noonu. Fati, restez avec Ngoné Ngom pour la version française. D'accord.